waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu nooy def ba doon xaritu yàlla waxtaan numéro 143 téeméer ak ñeent fukk ak ñett tey ñu indi ab qissa boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko xibaar ci xadis boo xam ne al imam Bukhari génnee na ko ak imam Muslim mooy xadis bu wér xadis yi boo xam ne ci yi gën a wér ci xadis yi la bokk muy ab qissa boo xam ne ku bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala man nga cee jàngate fan ngay teg sa tànk ba am loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ab xale day waxul ci bi muy doon gone loolu nag mooy li jiitu moom jamonoom la ci jublu lu dul ñett lam yatakallam fil mahdi illa thalatha fii nag waxinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jara bàyyi xel la waxul ne duutu wax ñu dul ñett ñooñu waaye lam yatakallam la wax mooy waxagul mooy la jiitu woon daal ñett ñi rek ñoo ci jotoon a wax amaa nag jamono bi muy wax loolu jëm suuf foofu moom nettaliwul lu fay xew kon amaana beneen liir mën na faa wax parce que yooyu day bokk ci karaama yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moo koy def lu ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam dàqul rek kenn du ko dàq waaye daal kon la jiitu jamono bi muy wax la ko jiitu moom ñett ñooñu ñoo jotoon a waxagul ka ci njëkk mooy Isa ibnu Maryam Isa yonent yàlla Isa mi nga xam ne mooy doom yi suñu yaay Maryam alayhi salaatu wassalaam kooku bi muy gone bi muy doon ab liir wax na ñaareel ba mooy wa saahibu Jurayj mi ab laab bi la woon mooy koo xam ne da daan beru di jaamu yàlla ñooñu nag mooy ñi nga xam ne avant yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw lañu ay jaamukatu yàlla lañu woon yoo xam ne ci diine yi Isa lañ nekkoon waaye ñoom xamul woon yi caaxaan yi làbbi yi nekkee tey de déedéet waaye ay jaamukatu yàlla dëgg lañu woon ñetteel ba beneen liir boo xam ne dana ko tudd
ci histoire bi mu daal di faram fàccee mbirum Jurayj moom mu ne wa kaana Jurayj rajulan aabidan Jurayj mu nee na benn waay la woon boo xam ne ab jaamukatu yàlla la woon kon nit ku baax la woon mu daal di dem jël place boo xam ne fa lay jaamoo yàlla ci ab montagne am boo xam ne fa la nekk tabax fa tabaxam boo xam ne ci ban la nekk fa di fa jaamu yàlla yaayam ñëw fa fekk ko muy julli mu daal di koy woo ne ko ya Jurayj comme que mi ngi julli mu ne borom bi sama yaay kat woo na ma te it maa ngi julli mu daal di continuer julleem maanaam dëggul julli ga wuyu yaayam yaay ja xam naa xaar ba sonn mu daal dem ca ëllëg sa yaayam ñëwaat fekkaat ko muy julli mu ne ko mu woowaat ko ne ko Jurayj mu ne cey mu ne ay borom sama yaay ak sama julli mooy yaayaa ngi woote waaye maa ngi ci julli mu daal di continuer ci julleem dëggaatul julli ga wuyu yaayam daal dem ca ñetteelu fan ba yaayam ñëwaat fekk ko muy julli mu woowaat ko ne ko Jurayj mu ne waat ay borom sama yaay ak sama julli mooy yaayam woote na julli gaa ngi waaye mi ngi ci julli mu continuer ci julleem yaay ja daal di mer daal di koy ñaan yàlla ne ko yàlla de kii yàlla boo ko faat mbate mu gise kanam yi ñii di jaay seen bopp maanaam nga nattoo ko fitna yi jaay ñii jaay seen bopp mooy jigéeni mbedd yi kon nag lim def lu garaaw la parce que fexe na ba merloo yaayam ba yaayam ñaan ko yàlla yonent bi ne waa banu Israël toog di tudd mbirum Jurayj ak jaamu yàlla ga muy jaamu yàlla nee na am génn jigéen goo xam ne ab jaaykat da doon jaay boppam mooy jigéenu mbedd goo xam ne da daan jaay boppam goo xam ne dafa rafet ba nga xam ne maanaam dañuy tudd ab rafetaayam mu ne leen bu leen neexee day man danaa ko dem fitnaal ko danaa dem foofa fitnaal ko nee na mu daal di ñëw jigéen nga ñëw ci Jurayj di ko wan boppam waaye Jurayj ji faalewu ko sax kon daa mel ne jigéen gi bëggoon naa toroxal Jurayj ji toroxal gu gaaw parce que jigéen gu mel nam war a mel ca taar ba mu taaru ba pare nag di doon kuy jaay boppam nga xam ne moom ku ñàkk kersa lay doon bu ñëwee nu ko neex lay mel lu ko neex lay muri pour wan ko loola moom wax dëgg yàlla bu fekkoon maanaam Jurayj ji xaw a wayaf tuuti ragal yàlla rek ba muy tuul moom loola mën na ko daal di fitnaal fitna joo xam ne jéggi dayoo la bam bàyyi lam doon def topp ko waaye nag Jurayj ji mii daa mel ne nag mbiram yombul parce que ànd ak kële yam fa def yépp faaliwu ko sax moom jigéen nga daal di def nan yonent bi nee na mu daal di dem ci ab sàmm mu daal di koy jox boppam moom jigéen nga daal di jox boppam sàmm boobee ba daal ci ëmbi bam amee doom mu daal di koy jiiñ Jurayj ni Jurayj mii moom a ëmbal Jurayj mooy jaamkatu yàlla bi naka mu def loola waa dëkk ba daal di ñëw fekk ko fa mu daan jaamu yàlla ñu wàccee ko néegam boobu mu daan toog di fa jaamu yàlla ñu màbb ko ñu daal di koy tàmbali di ko dóor mu ne leen lii lan la lu tax ngeen may def lii ñu ne ko yow yaa fi njaaloo
kii di jaay boppam ndekete woote bi mu ñëwee ci yow ci dangaa njaaloo ak moom ba mu am ak yow doom ji lii de doy na war juree ji ne leen ana gone ga ñu daal di koy indi mu ne leen xaar leen ma julli mu daal dem julli ba mu jullee ba noppi mu ñëw ci gone gi fi ñu tëral gone gi mu daal di koy fab baaraam bi xaw koo tuuj ñii ci biir bi daan ne ko yow ngóor si yow gone gi kan mooy sa baay gone gi daal di wax ne ko diw sàmmkat ba mooy sama baay yeneen bi ne ñu daal di ñoom ñépp ñu daal di tëb song ko di ko fóon ak di ko raay moom ju rey ji ndax kat fii moom yàlla seetal na ko ñu daal ne ko nañ la sa néeg bi nga daan jaamoo yàlla nañ la ko tabaxaatal ci wurus mu ne leen déedéet delloo leen ko mu doonaat ban tabaxaat leen ko mu doonaat ban comme ni ngeen ko fekkoon rek kon kooku mooy ñaareel lu nit ki nga xam ne maanaam ñaareelu gone gi nga xam ne wax na ñetteelu gone gi mu ne benn gone goo xam ne da doon nàmp ci yaayam benn yaayam ñu dem bu mu jàg ñu romb waa joo xam ne mi ngi war ci waruwaay boo xam ne daal bu am kii la daal maanaam bu am valeur la bu baax yaayam daat ne yàlla defal sama doom mu mel ni kii xam naa yaayam daal daa naw kooka ci alal ji mu yor waruwaay ba nam rafeteeg ñoom seen yooye mu daal di ñaan yàlla ne ko defal sama doom mu mel ni kii doom ja daal di bàyyi ween wi fekk doom ji da doon nàmp doom ji bàyyi ween wi daal di xool ci waaja daan ne ko déedéet daan ne yàlla boo ma def ma mel ne moom daal di continuer waa nàmpam nee na ñu dem bu mu jàgg ñu rombaat ku jigéen koo xam ne ñi ngi koy dóor naan ko dangaa njaaloo dangaa sàcc kon dóor yi ñu koy dóor tuumaal njaaloo la ak sàcc moom ki ñuy dóor ma nga naan xasbi allah wa ni'mal wakil man de yàlla doy na ma te ci yàlla laa wakiilu man samay mbir ci yàlla laa ko aj ndeysaan yaayi gone gii daldi ne yàlla de bul def sama doom mu mel ni kii ñuy dóor gone ga daldi bàyyiwaat nàmp mam doon nàmp daldi xoolaat ka ñuy dóor daldi ne yàlla def ma mel ni kii gii gone di léegi mbiram doy waar nee na ñoom ñaar ñu daldi maam yaayi gone gi ak gone gi ñu daldi waxtaan yaay ji ne ko waa ja nga xam ne moo romb te ma nga mel melokaan wu yéeme ma ñaan ne yàlla defal sama doom mu mel ne moom nga ne ma nga yow nga ñaan ne yàlla boo ma def ma mel ne moom ñu romb jibiir bii mooy jaam bu jigéen bii ñoom ñu koy dóor naan ko dangaa njaaloo dangaa sàcc ma ñaan ne yàlla bul def sama doom mu mel ne moom yow nga ne yàlla def ma mel ne moom xale bi daat koy tontu ne ko kañu njëkk a romb muy góor googee kooku nit la koo xam ne ku nekk ci kaw suuf di rëy rëylu la ak di tooñ nit ñi ñoom seen yooyu kon alalam jooju yépp du alal ju leew moo tax ma ne yàlla boo ma def ma mel ne moom kii nga xam ne nag ñi ngi koy dóor na ak di ko tuumaal naan ko dangaa njaaloo dangaa sàcc moom day sàccul njaaloowul kon dañ ko tuumaal looloo tax ma ne yàlla def ma mel ne moom
mooy koo xam ne ku set wecc laa xadis boobu al imam Bukhari ak al imam Muslim yépp génnee nañ ko muy xadis bu wér a wér a wér a wér xadis bi yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala dañ ci jariñoo ay mbir yu bari ba ca njëkk moo di ne kat ndeketi woote borom bi bu fekkee ne yaa ngi koy jaamu di góorlu di dox ci ay ndigalam di wut ngërëmam moom borom bi tabaraka wa taala nag moom moo lay génnee ci ay jafe-jafe bis boo ci tàbbee moo tax gis nga Juray ji mii bi mu nekkee ku dëggu ci digganteem ak boroomam dëggu lool ci jaamu yàlla gi ak wut ngërëmam bis ba ko tuuma dikkalee tuuma jox xam ne yàqule woon na ci ba faawu te foofa moom amul woon dara lu ko ci mën a génnee ci loo xam ne maanaam moom ay waxam lay doon wala ki borom bi daal di ko ci génnee ci daal di feeñal ci moom karaama gu toll nii muy waxloo ab liir ngir liir ba seetal ko subhanallah ndeke kon borom bi dafay défendre ñi nga xam ne daf leen a bëgg yow mi nga xam ne àgg nga ci garaatu borom bi tabaraka wa taala bëggal la boppam léeg-léeg ay tuuma nar a dal ci sa kaw yoo xam ne borom bi ci boppam mooy feeñal ay xarbaax yoo xam ne pour génnee la ci yoo xam ne tuuma yoo xam ne nam naree doy waar waaye borom bi dala cee génnee comme nii mu amee ci Juray ji mi waxtu yi ñett nañu ba duñ ko mën a àggale waaye buñ ñëwaatee ñu taxawaat bala ñu indiwaat beneen histoire ñu àggale yan bind lañ mën a jariñoo ci histoire bi subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي